surprise. waaw mais man waree ko moom li pour yow la lii laa bëgg nga maye jouru màggal neex na la. ah non chérie lii kay neex na ma wax dëgg fa yàlla man gis naa ne yow sonal loo ma ci benn côté bu la neexoon da nga mel comme yeneen jigéen ñi mais en tout cas lii ah mon amour lii rafet na de lii de xam naa ne su ma ko sañsee war dem ci màggal ba mais nag damaa ragal nag sëriñ bu xool ma rek ah may ma ñaareel nga ne ah lii dafa rafet yabuloo ma sax sañu loolu jógal ñu dem baax na. ah màggal ba mu isaan commencé na neex moom commencé na neex de yow man sama xarit loolu xoolal moom café wu ma ko. fii ma dégg rek li ma la nangal ma ko rek salaamaaleykum salaamaaleykum yaay yaay Fall Fall Manta ça va yaay naka yaram bi. waaw te am na njariñ mu ngi may ba sa tànk yi metti ah tànk yi di alhamdulilah macha allah yaay am biddéew yaa defati lii ci man xaalisu màggal bi la. jërëjëfati yal na la yàlla fay amiin yal nañ dund ba maa anta mi tax rakkam yi ñëwagul di la teral amiin amiin. kontaan naa ci yow de yal na yàlla kontaan yaa biddéew laa wax yow kay pare ko am sa bos mais yaay biddéew mooy maas yée bul ma wax loolu jóge na fi biddéew way maas dañ na bu yàgg xoolal fii ku nekk sa bopp nga fi nekkal biddéew joxe na yow joxeel ci loxo bi d'accord dinaa la incha allah maas lii xam nga ne café la mën il faut ma suukar café sans sucre kenn naanu ko de yaay dinaa la jox incha allah maas bàyyil dinaa la dafa rey sama maam yaay may xëy ñu ngi dem ma demal xaw ma yu lëndamam yi kii kañ lay leer xaw ma ko biddéew jàpp ci de kii yëpp ma lëndam maam yow yaa ngi tëdd ma lay ba sa tànk yi xaalis bi ñëw rek nga tëb jug xaalis bee ko faj xaalis bi faj sa tànk yi lii dañ li mën a yàq loolu la mën a defar mais li muy defar tey moo dàq li muy yàq waaye xaalis boo loo koy def dañ koy jël fii nga màggali si kër gi mag yow yow est-ce que yow boo ma moroom yow xam nga ne maa jur sa baay yow moroom nga ma teg de xaalis bii bu ko xool sa yoon nekku ci sa yaay daf maa avance sax mayeeku man moom si kër gi yaay sama morom di bu ma ne demal waxal sa ndey ak sa baay ñu dolli mag mënu ma ko yàlla bi sax laa war a ñëw Jafa allo waaye Adja Fall waa Mbadia ah bon ma ñëw jël ko mat na doo ma ko wax ñaar yoon mooy yéen xool sedd na guy nga naan la Adja bul buuse nag de maa ngi ñëw léegi bul xalaat maa ngi ci yoon ba merci beaucoup kenn du yow Fall bi laay kontaan naa lii xéwal ak maam borom Tuuba la toogaay amatul borom ma may ma nii may ma lu xew dara dama doon sangu ci dama tàng fii dafa tàng sa coow li xumb na de sa coow li xumb na bàyyi moo laa doon waxal sama ñaw yi nee na pat na nee na ma boo la neex sax nga ñëw natt ci ñaw yi kay am na yu pare en parlant de ñaw yi waaw moo tax ma ne la sonn nga lool ci waajtaayu màggal kii màggal gi loolu kay moom lu ma teg sama bët la waaw borom màggal gi day fay coordination bi gis naa ko yaa fay ngi na woote guddi di woote bëccëg fay na yëpp di woo gan yi di woo taxaw defal ndànk ma wax la masata day tëj ñaw damaa gis sa coono ci waajtaayu màggal jërëjëf looloo tax ma bëgg laa feelu feelu léegi nag Touba dafa tàng dafa tàng jër dégg naa climat Touba léegi kii fukki junni la pour la ut ci yére yu oyof comme Touba dafa tàng jaru fee nekk di sol ay jasneer rek yu xumb yooyu dafa tàng faama nee nga ma bàcc sa bët yi de dama lay laaj rek ban ñàkk fayda ban manka ka poto ndox laa la wan gutal ni fukki junni sagara fukki junni waaw dañ ciy wut yu woyof rek ma sol ci lu oyof man sama benn mbubu rek jaru fukk danga koo xeeb yow man samay soxla moo romb lii wuy ma jégal naa la ko ci xol bu seddu ngay changé waxin nii faama doy na sëkk at barke bassa rek les temps sont durs les nerfs sont tendus amu jot amu benn temps bassa wuy ma sëñ bi rombal nii yow may ma nii xool ko muy mel ni sa télévision nii defal nii yow da ngaa xeeb suñu faam merci waay bu ma tàggee ay waay ndaw samba yow daal ku neex bu toog nga rek
bàyyi sa kër gi nii ak fi réew mi toll. xanaa déedéet de. maa xalla Dakar laa am. ak fi réew mi toll dañ ma koo indil de xamul dara yedd naa ba ndax ñeef ay yow lii lan la. yow lan moo tax yow réglé woo yow lan moo tax boo nga mel ni dëmm bu gis yàq yu ne boo gisee xaalis rek kenn mënul la dara. xanaa moom na xaalis bi. boo ko moomee doo dal ah man nag waaru naa na wax fa dëgg yàlla. gor nag ca wax ja gis nga lañ waxante woon man ak yow mat na sëkk mu nga naa xaalis ba mu mat jël naa sama 100 000 900 000 yi nag moom ne ñaar fukki junni nga ci jël. waa bi loolu la ñu xamante woon. néeg nga de. ah ne. néeg nga de. xanaa moo yow natt yi loolu ñu ciy jël dafa arab. déet. yow ma tëj ñëpp bloqué ñëpp génne la yow dong loo xamante ne doo waroo woon a génn. compté nga ko. dama ko wuññi ba mu mat. ah xaalis compté la tudd mais xam nga lu ma ci jaaxal xaalis bi yëpp ay paquet la yu am épingle lu tax benn bi tas nii. kon ci soo xam nga nag damaa yàkkamti woon. waaw loolu moo tax mais man xam naa ne moom. dara kiiw ci. nga tas benn bi. ok. bii 90. yow wóolootoo ma dangay wàññi nii. non non bii rek moo ma jaaxal bi tas. xam nga sama jikko man jaa jox sugeer laa dëkk ma. bi tas nekk 90 moom 10 000 laay laaj. da nga neex dama la xam on se connaît Adja. waaw léegi déglu 10 000 pour lan la. xam nga la la waaw. yow ba nga ñëwee sama kër damaa la jëndal ay fataaya jëndal la ay jus gâté la 10 000 boobu nag moom laa jël. adduna métti na nag léegi de kuy seeteeti nit bu yóbboo nga gàdd sa boisson rek yóbbaale boo ci mënee boole fataaya bu dee da nga xiif nga yóbbaale ko léegi yow daal fi réew mi toll daal mooy yow dama lay ganale dangay fay li ma la ganale. yow nag neexul ba neexul waaye yow li ma la defal lépp war ngaa toog fi di xëccoo ay 10 000. ah man moom kontaan naa moom waaye wax dëgg. man nag damaa waaru na yow 10 000 fu mu la fekk fa la lay ba ak man mii fu ma fekk fa la may ba. 10 000 la nga war ko fee toog di ko fi cul ci culte. dara la ñaari junni mënoon naa cee jël taxi bu may dem sinon damaa nar a ñaaj samay tànk ni xam nga ni fan yëpp dan na ngootuma. yow di nga yor enveloppe xaalis nan ma ñaari ju nekkat bàyyi ni nga mel faama ni nga mel ci xaalis ñaaw na de. buy ma may ma rek nag ma finaalu préparé sama màggal fi mu toll nii sàjj lay def dóoru def yow xam nga ni ma ko daan defee man damaa mën bës man dama mën bës ba correcté damay dóor mystère ba mu tëddee boor tabaski ma dóor ko ba mu tëddee boor màggal gi bàyyi ma leen leen ko tóoj ko ban màggal ba bàyyi yooyu lay def dama bëndi ma satan ma seer ndak ay màggal ak Tuuba xeyal waaye yow ma satan ma seer ndak moolu bi waaye nag lan nga ma nar a préparé lu ma nar a sàjj ci màggal gi rek laa xam lu fën lu génn rek acca déggoo nañ ci kanam maa ngi lay rappelé léegi waaw baax na ñaf foofu nooy na. sois prudent nag. xaalis bi dugal ko ci saak bi. waaye xëy na fi réew mi toll nga xam dañuy terroriste kenn du ma terroriste wuy ma xool sedd na nag ci temps. xool seddoon na ci yëleeta. yëleeta xool seddoon na ci yëleeta. xool seddaat na ci yiitaan xool seddaat na ci yàq naa la. merci beaucoup. wuy ma ala dellu na ci borom. waaye yow kii ba doon la wul yow. terroriste daa xaw bul ma gunge nag bàyyi ma dem sama. dégg ak a ba doon la mu naan ma bul ma gunge jël na 10 000 de xaalis amu ci ngor. maa baax na garawul ma ne tàggan naa lool. waaye. mi nam dem xam nga ma nar a sàcc dama wuy ma Ousmane xam nga lu ma bëgg nga jox ma daal yu baax ci màggal gi dama nar a rëkk lu muy doole yow man ay ko dal yi bëgg a tuma ko Adja wër na yàlla nii la demee. man damaa defe ni sax est-ce que Adja Fall complicité wu ma ba fu muy mujj moo ko complotoo parce que damay génn këram daw ma centimètre sax ñaari ponk lu góor nekk ci benn moto doxee ma ginnaaw man mi nam laa doon waxal téléphone ma concentré wu naan ko màggal geeg daal li ma war a jox rek Ousmane rek ñu ne ma tëf buddi saag bu dooree ba daw ak ma dàq ji ko ñu daw ma yuuxu koñ ba yëpp a génn ñëpp a sëpp ci seen i balcon di seetaan bi ma ko dàq jee ba nu rëcc ma ci laa jàdd koñ génn ci tali bi fekk ñaari grand man leen grand fan la agresseur yi jaar ñu ne ma nii leen jaar ñu ngi yor saag bu doore fi may jàddee koñ rek grand yi doxewaat ma ginnaaw jël périg bi ma takkoon périg bu 120 000 Fama yow da ngaa ëlbatiku toppaat agresseur yow yaa leen doon dàq. bu ma leen dëkk Fama ñeme nga de buñ la rayoon looy wax. nañ ma rey 900 000 jarul rey ak périg bu 120 000 ah dal bu leen yow da ngay bàyyi noonu mu demee noonu bu ci gun dara kaam lañ ma agressé dan wax day yenu maanaa kii gis nga ko fond bi mu am yëpp. wax day yenu maanaa mbaa maanaa yenu. maanaa yenu ko wax day yenu maanaa yow kon yéen gëmoo leen ma yéen yow ba pare yow yaay dana agressé yow. yow dil ngay teg te bii baaxul. kon nga agressé di nga sol nii. waaw lii ma soloon bi may dem ah bu la agressé booy dëpp da ngay suñu ko dem yaramu ne. xotteekuwul lonkuwul. lii bi tàll nii. Fama
ba yoroon xaalis Ousseynou. wala man laaj ko. waaw day laaj soo somme. koy laajte. 900000 la. wàññil bari na li nga wax bari. yow yaay baax na waaye dañu agressé nga ne moom yéen a xam nga li may def ba mu toll ma. ak sa sañ-sañ bi nga waaw bii laa sonal bi may dem damay def tànn. dara pëndul dara xotteekuwul. man maa ngi koy soog bilaay xaalis neex na am naa si dara su ma si amoon saaku dootuma nanaw yaay dootuma nee na nanaw. koy dégg. waaye xam ngeen kii man taxawal kii xam nga man la jaarwaan. dama sama ram ngeen di. doom waaye galu la ma. ko rek xaalis neex na. ma waxal sa doom ji nga ma ne ko doom. waaw d'accord waaye galu mag sa mag. Faama waaye li fekk la woon nga ne xale. est-ce que ay yàgg na mooy ñëw. lu neex la xale bi way ñu aw yoon nag. daf yaa ko xaalis jaarale neex ci yoon. fi ñu ko war a wayee la ko contexte bi mu ko waxee. xale amatul. xale amatul. xale amatul. waaw kay yàlla bu dee bi dee woote yàlla moo gën a gaaw. bi dee Séeri noonu de. waxal ak sa doom waxal ak Manta. Manta daf ma yëpp xam nga yow éducation yow kese yaa ko jox mais papa moom lu ko neex na ko da koy bàyyi mu may mokke fii la nekk nii ñoom ma wax leen sama agression ñu agressé sama jël sama 900000. agressé. ah yow tamit gëmoo agression bi ok du ma jooy. kenn gëmuma daal. Fama xaalis du dara. santal yàlla ba dara dalu la loolu moo ëpp solo. du dara di nee nga du dara. 900000 du dara ci yow grande dame nga sa njëkke la man naa sa chéri fay ko. man ak prix bu 120000. nga xool ndax du sedd du. ak yow. ah ok kon ko waxal ak sa kii na kon munoo fay xaas bi. yaay pare naa de ma defar. defaral kii lal na bu yàgg. maa bu defaral ko tànk borom heure bu baax bi ñëw. kan si noonu yow ni nga yebaatee. di gis nga wax naa la tonkat. mu naan ba la heure bu baax bi mais moom la ko tuddee ba jënd ko. yow kooku lu tax muy ñëw di lekk li ma war a lekk. moom la te moom buy dugg ci ne loo ala kulli aal geesu leen. ñu geesu xool leen fan dina. kenn warul ñëw. bisimilah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. naka ngeen def. na ngeen def. lii de xam naa toogul dafay génn sañseen bii. soxna Sira naka la. na ngeen def. sant yàlla yéen a ngi ci jàmm. kii kay est-ce que am na toogaay. na ngeen def. ah da nga am xew di ma woon si sa sañse bi. ah déet walaay si yow laa jëm si de. waaye yow kenn nam la démb rek nga fi jóge. man sama raba la nam yow bu ma nam de man maa la nam man. ah di absenté nag léegi. waaw oui ma sarab da koo bëgg man fi mu toll nii ñun dañu nekk ci problème mu agression. en fait waaw dañuy dund agression bu métti man maa ko subir. te kenn gëmuma samay mbokk gëmuma sama yaay gëmul sama mag gëmul sama jëkkër gëmuma ba sama doom ji donc nag vidéo léegi laa wax ak moom mu may mokkee man comprendre ma lu tax gëmuñu ma Sira yow xam nga kon bàjjenu gox nga problème yu bari yaa koy réglé ci gox bi ak kay réglé problème agression bi dañ maa agressé. dëggantaan yi dañ maa agressé. 900000 lañ ma jël. Sira ku ñu agressé dina mel nii dañuy laaj rek weddi wuñ ko nag mais dañuy laaj furiwul xureekuwul xoosuwul. xoolal ni ma weexee xoolal. def say talon nii. def sa maquillage. musóor na kuy pes sa bor. waaye Sira dama lay laaj kii agressé nit da ngay agressé maquillage bi. da nga mës a gis ku ñu agressé coppati maquillage ba yóbbu. ana say rangooñ. jooy kenn du ko forcé man jooy xol laay jooy. alors dafa sax ci xol. wax moo tax jooy xol laay jooy. ko jëlee rek day feeñ ci bopp. Sira ma ñàkk la dañ maa agressé. déet ñàkk sa yaay ji kat. déet wax leen te bañ ma cee boole. doo yow man yow bu mooy. asa dooma kat. yow mi jege ba bëgg yow mi nga xam ne dangaa jógee ba bëgg du da nga bëgg bëggal dégg. yow it ngay taam tam. daal xam nga coow li yëpp day métti. agressé nan ma gëmoo too leen ma gëmoo leen ma. waaw kay métti na ba pare loolu dootuma ko waxati. gëm ngeen ma gëmu leen ma yàlla borom bët bu rëy bi borom mbaar mi xam na ni agressé na ma léegi fukki junni yi ma waxoon bi ma waaj a jëli xaalis bi. di ma ko jox pour mbubb mu oyof jox ma ko ma jënd mbubb mu oyof. jàmm dañoo ñu lekk sinon kenn du lekk. yow ma may la fukki junni pour nga dem màggali nga pour jënd ci yére nga ne ma baax na soxlawu ma. waaw boobu damaa yaakaaroon leneen mais comme loolu dem na du ma jàpp ku am li la gën a doo jàpp ci waaw 50 000 yaa ma la waroon a jox. waaw daf fee sax nekkati. dan dafi na de. fukki ya da nga ma koy jox de da nga ma koy jox de. léegi nga ko du ma la ko jox. da nga ma koy jox de. Faama na tànn waaye doo jot daal. wax leen ak daal mu jox la fukki junni yi dama koy jox. du wane bu ko defee agression bi mën a diig. mu diig wax leen ak moom yaay. xam naa li ma la wax. yaay xool la naa la agressé moo. da may jox fukki junni de. du ma la jox dara. yow man nga ma bañ a jox dara ci màggal gi nga bind. jox naa la fukki junni nga màggal gi wax ay neen da nga koy jox de. fukki junni nga gekk. Maas na ma jox fukki junni de. na ma jox fukki junni. yow waxal ak kii ndax da ngeen namm togg bu saf sap rafet lool si melokaan bu sell seeni magi maman yi dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn togg ak magi du aajoo nga siy def xorom
toog ak Maggi mooy neexal sa àdduna. Quelle chaleur. Salam alaikum. Alaikum salam. Ça va? Ça va. Fama moom ni ma la gisee ni nag neexuma dara nag wax fa dëgg neex yàlla. Fama baaru sa xaalis bii réer moo tax ngay comporté woon nii nga sëgg nii mel ni comme ku ñu reyal sa taaw ah Fama lii àllu àdduna la gaa nag métti na la bul ma ci were métti na lool ndax fi jamono toll nii nga réeral montant bu toll noonu yombul neexu si xol ku nekk danga koy xoole sa bopp waaye suñu borom moo la ko joxoon nangu ko mën na la joxaat encore lu ko. suñu borom jox ma xaalis bi nangu ko de suñu borom nit lay joxe wala bakkan nangu ko mais musul jox kenn alal di ko nanguwaat agresseurs yi ñoo ko dul bàyyi ak yow agresseurs yi ko nangu. mais Fama peut-être que loolu dafa yóbbu sa ay ñaanal yàlla mu yóbbu sa ay. yow Miss Thiam yow bàyyi ma nga naan yóbbu ay yow 1 million boo xam ne 100 000 la ci manqué yaakaar bu tas nga naan yóbbu sa ay léegi na sama ay ñëwaat léegi de sama ay na ñëw te moom te 1 million yi ñëw. waaw na sama ay ñëwaat 1 million yi ñëw. gis nga li du dara yaa ngi dégg waaye màggal gii Fama dañ ko war a waajal de surtout yow Mich dangaa war a ñëw wane sa mëneen. léegi yow sa gan yi jóge ñii Espagne ñii États-Unis ñii Canada ak ñi di jóge Suisse kam moo leen dalal ci biir kër gi yow yaa war a taxaw nga dalal leen toppatoo leen bu dee man du ma ko def de. surtout ko sax yaakaar si man aw Suisse dafa compliqué moom te nee na dafa am lu may indaale. mu ngi noonu man maîtriser ma ko yaa ko maîtriser. kon dangaa war a ñëw ci kër gi ndax boo ñëwlee kat kër gi du neex màggal gi du neex de. dinaa ñëw te man boo demulee sax man dew ma fax damay toog. ëpp naa dem damay toog de. ëpp naa dinaa dem. di nga dem. waaw baax na léegi fecc sa kanam bi. déedéet waaw fecc sa kanam bi dama bëgg nga kontaan rek. bu ma la gis ngay mer maa ngi suuri reegee ñoru rek mais maa ngi reere waaw baax na di kaf di foo di ree am na amul solo. yàlla moo la ko joxoon dina la ko joxaat léegi incha allah. amiin mais te du yaa ma koy jox. waaye nag léegi Sénégal pour lan la nag ku fi ñàkkale ñu ne la ñu yóbbu sa ay yàlla la ko joxoon moo ko nanguwaat lii moo gën ci yow waaye moo gën ci yow loxoy neen kese noonu lan la yeddee daal dem duñ la teg ci loxo dara su ma joxoon 200 000 ma giif mais na yóbbu sa ay na sama ay ñëw te xaalis bi ñëwaat nit ku neex la rek kii. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain buñ ñëwaatee tey ci fukki fan ak juróom-ñett am na ay ixtilaaf am na ay wuute ñenn ñi wax nañu ne yoor bi mooy dàkk màggal gi ñenn ñi wax ni buñ ñëwee suba la màggal gi ci guddi gi am maa nag wuute gi ci am ci waxtu wi lañ koy def ak waxtu wi lañ koy dàkk loolu bariwu ci solo la cee am solo rek mooy maanaam dundal bis bi dundal itam guddeeg màggal gi ci xasit ndax dajale ay nit ñu ne yoor bi jeex na kat ci lañ koy dàkk ñenn ñi daal di ñi nekk ci yitte dellu ñeneen ci des itam daal di toog nag ne màggal gi jeex na daal di weneen waxtaan woo xam ne bokkul ak li taxoon ñu wuy si fa loolu mën naa ñàkk loolu moo waral ñenn ñi dañuy àndandoo tàkkusaan gi ba guddi gi ba fajar di jàng xasida ñii di zikkar ñii di wérd ñii di durus ngir dundale ko li nga xam ne mooy bisub 18 safar muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar li ci ëpp solo rek mooy ñaanal ci sëriñ bi ñaanal ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ñaanal ci mbooleem koo xam ne yéene nga ko ak mucc ñaan sun borom itam ndax bisub ñaan la bu dee bis bi dañoo wax ne yoor mooy dàkkal yoor gi dàkkal tisbaar gi dàkkal tàkkusaan gi dàkkal timis dàkkal gee ndax nit kat fa mu jëm dafa soxla aw yiw soxla fa ab yool te yool boobu loo ca am doyul ndax foofa suñu borom dafay xaare mbokk yi naam boo xam ne fa kalla ida balaxati taraqiya wa qiila man raq wa danna annahu alfiraq waltafati saaqu bi saaq foofa dafa ne fala saddaqa wala salla walakin kadaba wa tawalla foofu kat amul saraxe waaye amul julli dañuy peese rek jëf ji mooy dañ la wax ne li nga jëfoon yëpp la ñuy ñëw jóor kon dàkkal yoor yëpp dàkkal bis yëpp yoor bi nag bari nañu baaxoo ñëw ci jumaa ji ñaan sëriñ bi ziyaare
waaye itam am na ñoo xam seen biir kër la ñuy def di ko dundal ni nga xam noonu la ko sëriñ bi diglee mu nekk lu am solo nekk loo xam itam kenn ku ci nekk war nga caa góorgóorlu bàyyi ci xel bis la boo xam bis bu màgg la bis bu mat sëkk la bis bu bari ay yool la bis bu bari ay ndam la bis bu mat a profitoo la ndax suñ borom dafay wax ci alquran lu bari ne doomu aadama yi kat li ma leen def waaye walaakinna aksara naasi laa yaskuruun laa yaalamuun laa yatakallamuun laa yaqiluun loo gis yoo gis rek mooy doomu aadama bëggaloon naa ko lii waaye c'est dommage mënu koo am ndax am na gàllankooru àddina wala am na gàllankooru nangam loolu moo waral sëñ bi tànnal ñu bis boobu waaye mu dellu waxaat ne li ma defal doomu aadama waaye wa xalilun min ibaadi shakur ñu ñëw ci sama jaam ñi man suñu borom ñoo may sant loolu tax suñu borom ne sant day neex Sëñ Tuubaa ne sant day neexut seytaane waaye moo tax ma bëgg a sax ci ngeen sant suñu borom tabaaraka wa taala bis baa ngoog bisu màggal gi 18 safar fukki fan ak juróom-ñett ñu dunde ko ñi sëriñ bi bëggee lii nag bokk ci njàngale yi nga xam ne njàngaleem sëriñ bi la ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu